bismillah kon mbokk yi ñu dellu siwaat ak yéen rek ci suñu jotaayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala ñu fàttali na ba tey rek ñu ngi suratul baqara toll ci suñu aaya 227 muy fa in tallaqaha fala taxillu lahu min baadu xatta tankixa zawjan xayruhu ba tey itam fa in tallaqaha fala junaaha alayhima an yataraajaha in zanna an yuqima xuduud allahi wa tilka xuduudullahi yubayinuha li qawmi yaalamun wax na dëgg ñu ngi tolloon fi nga xam ne fi lam doon waxee ne nit bu fekkee dafa am soxna yàlla dogal mu wàcc ko laataa iddaam di jeex mu faylawaat ko wala nga xam ne idda ja daa jeex ñu mayaat ko yoonu ñaareel mu dem ba yàgg mu wàccaat ko nga xam ne kon wàcc na ko ñaareelu wàcc su boobaa nag su fekkee laataa idda ja jeex da ko jëlaat faylawaat ko wala nga xam ne idda ja daa jeex mu takkaat ko muy ñaareelu takkam ñu gisit ne wàcc na ko ñaari yoon benn bu ci nekk da koo fayle laataa idda jee jeex wala idda ja dafa jeex ñu mayaat ko waaye daal wàcc gun na ko lu mat ñaari yoon su ko wàccaatee nag yoonu ñetteel sariya day wax ne su boobaa duutuñ ko mën a mayaat lu dul ne daa am beneen borom kër ba tàqali ko ak moom ñu door koo mën a mayaat jëkkëram ji nga xam ne moom moo ko yoroon loolu mooy fa in tallaqaha bu fekkee fase na soxna si pasam ñetteel kon fala taxillu du dagan loxoo ñel borom këram boobu ko yoroon min baadu ci ginnaaw ba xataa tankexa lu dul ne daa nekk ak zawjan beneen borom kër xayruhu bu bokkut ak boobu ko yoroon soxna soo ko wàccee ñetti yoon doo ko mën a daal di jëlaat lu dul ne daa jaar ci geneen góor ba dellu siwaat ci yow loolu nag leeraloon naa ne ak ñàkk mën a def day faral di am ndax ki nga yor ay jafe-jafe dox sa digganteeg moom ngay muñ di muñ ba mënatoo muñ tax nga wàcc ko yàlla dogal nga dem ba jëlaat ko continuer waat ak moom ci ak ñàkk mën a nekk di muñ ba mënatoo muñ nga wàccaat ko yoonu ñaareel ba yàlla def nga jëlaat ko nga demaat ba mënatoo muñ ba wàccaat ko yoonu ñetteel foofu lislaam day bëgg ngeen taxaw xoolaat mbir yi ndax dañuy jàpp ne xañ na ak ñàkk mën a def daa am foofu te jumbul kenn ku ne xañ na mën naa am keneen ku mën a defal ku dul moom masalan xañ na borom kër bi moo mënta nekk ak soxna si waaye xañ na jumbul bu amee beneen soxna dana mën a nekk ak moom xañ na itam soxna si moom it moo mënta nekk ak borom këram bii waaye bu amee beneen borom kër dana mën a nekk ak moom waaye comme daal mi ngi koy wàcc ko jëlaat ba mu man ñett moom sariya day bëgg nag ndaw si ñu bàyyindi ko ba mu am beneen borom kër nga xañ na yàlla mën naa te su amee beneen borom kër yàlla mën naa def muy kum mën a nekkal su ko defee mu far nekk ak moom mi ko yoroon it yàlla mën na ko jox keneen koo xam ne xañ na kum mën a nekkal lay doon ndax léeg-léeg nga gis ñaar ñoo xam ne dañ leen di boole ci ab sëy te ñu wuute lool ci ay jikko ñàkk a mën a déggoo ci ay doxalin su boobaa nag su fekkee góor ga soxna si mënu koo fekk ci ay doxalinam bu demee ba mënatu koo yor nu mel nii rek lay def muy jéem a tàqali ko ak moom bu fekkee mënta muñ di wéy léeg-léeg nga gis jigéen joo xam ne moom it moo dul mën a def ak borom këram ndax dul mën a bokk ak moom jikko léeg-léeg nga fekk muy loo xam ne xañ na jikko jëm ma nga rafete ca borom kër ba muy woo ndaw si ci jikko yu rafet yu mën a àndanteeg moom te ndaw su mënu ko wuyu ci loolu léeg-léeg itam nga fekk muy soxna soo xam ne moom it moo amee jikko yu rafet yoo xam ne xañ na borom këram moom it moo mel na neen te nanguwut a fekk si soxna si ci ay melokaanam su boobaa
ñàkk mën a def day am bu yàggee nag loolu mën nay jur wàcc gi mu koy wàcc ñu koy defaraat sëy bi di ko delloo mu di ko wàcc ba mu egg ci ñetti anam yi léeg-léeg nga fekk muy loo xam ne la tax muy demee noona xañ ne borom kër bi moom moo ko bëggul rek amaana dañ ko mayoon mu rusoon ña ko may ba mënta gàntal waaye moom ci boppam moo ko bëggul rek tax muy doxalee ak moom noo xam ne su ko ndaw su mënta dékku rek jafe-jafe faawu day am nga xam ne amaana jafe-jafe yi léeg-léeg ci borom kër bi lay bàyyi ko moom mooy doxale noonu rek ngir ñàkk bëgg su boobaa itam mën naa tax mbir mi egg fii mu egg waaye léeg-léeg itam muy loo xam ne it soxna si ci boppam moom mooy ñàkk bëgg ndax moom it mën nañ koo jël ci ndawam rek daal di ko koy may te fekk ak bëgg dëgg-dëgg amu fa woon moom it su fekkee dem na ba bëgg a génn day jéem a xool fu mu jaar yooyu itam mën naa indi yu mel nii moom itam am na mel ay melokaan yu mel te du ca nangoo soppiku ba mbir yi egg fii fekk moom it moom moo ko bëggee woon noonu kon ñaari loolu léeg-léeg mu tëddee noo xam ne day am yu koy sabab waaye lu mën a xew rek moom mel na ne jumbul ba kenn ku ne amee kaneen xañ na mu mën a def ak kookee mu am nga xam ne xañ na soxna si dana mën a am beneen borom kër bu mën a nekkal borom kër it mën naa am beneen soxna boo xam ne dana mën a nekk ak moom waaye comme mat na ñetti passé daal moom falaa taxillu lahu min baadu xatta tankixa zawjan xayrahu moom du daganaat ñu di koy may borom kër bi lu dul ne daa am beneen borom kër bu bokkul ak moom mu ne fa in tallaqaha nag bu fekkee am na beneen borom kër ba beneen borom kër boobee wàcc ko nag suba moom falaa junaaxa du aay alayhima ci ñoom ñaar ay yatarajaa ci ñu delloowaat leen ci ab sëy ci kaw nag in dannaa ndeem njort nañu ay yuqiima ci ñu mën a ànd taxawal xududallahi limiti suñ borom yi ci kaw buñ gisee ne mën nañoo àndaat ca na ko yàlla bëgge kenn ku ne sàmm la mar a sàmm ci moroomam wa tilka loolu nag xududullahi mooy limiti suñ borom yi mooy yàlla leen lu ci nekk dafa am fu mu ñu ci yamloo ci luñ sañ a def ak luñ sañ te def waaw kay yu bayyinuha mi ngi koy leeral rek di xaw min ñel aw nit yàlla mën a ñuñ danañu xam ñii yëpp suñ borom moo koy leeral jaam ñi ngir ñu xam la leen warte ne ca xam itam nan lañ war a àndante ci kaw suuf kon nee na fa in talaqaha bu fekkee am na beneen borom kër ba beneen borom kër boobu wàcc ko kon fala junaa alayhima du aay ci ñoom ñaar ñooñu bàyyante woon ay yatarajaa ci ñu boolewaat leen ci ab sëy in zanna an yuqima xududallahi buñ jortee ne danañ mën a àndaat ci àndin wa yàlla gërëm lu wa tilka loolu nag xududullahi mooy limiti suñ borom yi yu bayyinuha mu di ko leeral li xaw min ñel aw nit yaalamuuna ñu danañu xam ñu war a leeral nag borom kër bi muy amaat ci yan surut yan sart mooy tax ñu mën a gis ne borom kër boobu su ko wàccee ki ko yoroon dana ko mën a jëlaat ndax foofu dafa am yu fi am yu bari te fuqaha yi itam di ko leeral ndax su nee dafa war a am beneen borom kër ba tàqali ko moom kii ko yoroon door koo mën a yor dafa am ay sart yu ci tege dañuy bëgg borom kër bi ko takkaat ginnaaw bi doon koo xam ne bi mu koy takk am xemmimteef ci yor ko ak jiblu ko yor moo tax mu takk ko waaw kay an yakuna raxiban fil mar'ati qasidan li dawaam maanaam am ak jiblu ci yor ko ci lu sax ci jéem a àndanteeg moom dañu bañ mu doon koo xam ne rek ki ko takk mu xallil la maanaam daf koo takk rek ngir daganalal ko ki ko njëkkoon a yor ci loo xam ne ñoom ñoo koy kompaloo loolu la ñuy bañ ndax borom kër bi mën na koo bëggaat ba noppi xam ne yoon mayaatu ko mu fekk koo xam ne day kompaloo moom mën na koo jaral mu financé ko jox ko xaalis ne ko da ngay dem takk ndaw si soo ko takkee bañ may la ko rek su ko defee yow da nga ko mën a wàccaat su boobaa nag ma daal di mën a ñëw jëlaat sama soxna ndax bëggaat naa ko te fi nekk ni mënuma koo takk lu dul ne daa am beneen borom kër te bëgguma keneen di ñëw di ko jël kon damaa bëgg rek yow nga takk ko su ko defee buñ la ko mayee ci jàkka ja rek mën ngaa fexe ba tàppaas ko xuloo bu ko defee nga wàccaat ko suba man danaa mën a ñëw jël ko loolu sariya bàyyi na ko xel suñ ko defee sëy booba du baax tey du tax ndaw si daal di mën a delluwaat ci borom kër ba nga xam ne moom moo ko njëkkoon a yor loolu du mën a nekk
ki koy takk daal na doon koo xam ne daf koo takk rek ngir jiblu ko takk fas ko yéene yor nga xam ne bu seen diggante yàqoo itam yàllaa ko ci dogal rek waaye bi mu ñëw di ko takk moom ñëwutoon ngir takk ko ngir bu amee fan wàccaat ko ngir ki ko njëkkoon yor man koo jël nga xam daal du loo xam ne dañ koy yëgoo daal di koy kompaloo loolu bu ci amee rek du baax te itam ci biir takk googu itam jëkkëri ñaareel jooju ko takk yoon day sart ci mu jot a joteeg moom mu doon koo xam ne jot naa tëdd ak moom waaye su fekkoon ne dafa ñëw takk ko nii rek laataa muy siq ak moom dara mu wàccaat ko kon su boobaa du tax mu mën a delluwaat ci borom kër bi nga xam ne moo ko njëkkoon yor faaw day aajowoo mu jot a tëdd ak moom jëkkëri ñaareel jooju ñu ko may te jote ga it dañuy bëgg mu nekk jote gu leer koo xam ne du doon koo xam ne day nelaw ba yeewu rek jëkkër ji ne ko jote woon na maa yow ci bi ngay nelaw déedéet day nekk jote goo xam ne gu mu yëg lay doon ci lu dul ay nelaw waaw kay itam nekk ak jote gu wér itam loolu mooy tax su ko wàccee borom kër bu njëkk bi mën koo jëlaat danañ ci sart itam jote ga nekk jote goo xam ne bi mu koy joteeg moom it jote ga la goo xam ne wat an mu baax la mu baaxan mooy lu ñu daganal mu joteeg moom ci jamono boo xam ne yoon may na ko mu joteeg moom ndax dañuy suuraale ne su fekkoon ne jote la goo xam ne booba soxna si dafa woor mu joteeg moom joteeg yàq kooram googu nga xam ne yoon da koo tere woon ci koor ak farata subaa jote googa jote gu araam la goo xam ne du ko permettre ngir borom kër bu njëkk ba mën koo jëlaat su fekkoon jote goo xam ne jote gum fekk mu yoroon mbërëg la wala dereti wasintam bokk na ci nga xam ne imam Malik def naan dana tax du mën a delluwaat ci borom kër bu njëkk ba daa jow mu nekk jote goo xam ne mu baax la jote gun daganal la amul benn gàllankoor bu ci am bu saree ay bañ su ci amee rek day tax jote googa du doon luñ mën a sukkandiku ngir mu dellu ci borom kër bu njëkk ba ok maanaam léeg-léeg itam mbir yi tëddee noo xam ne ndaw si ci boppam moom it mooy def pexe yi ngir bëgg a mën a dellu ci borom këram bu njëkk ba su ko defee nga xam ne moom ndaw si mooy xool góor goo xam ne bu waxee moom dana ko war a bëgg rek mu dem wax ak moom ngir mu takk ko fekk rek maanaam benn waay boo xam ne moom xam na ne su ko waxee na ko maanaam yow bëgg naa la rek moom du ko gëmee na ci sawar moom nga xam ne moom it ndaw si jubluwut a sëy ak moom dëgg-dëgg daa bëgg rek maanaam waa ji takk ko su ko defee moom dana xam na muy def ba génnaat ci sëy ba su ko defee dana gis ne léegi xàllal na ki ko njëkkoon a aw yoon woo xam ne léegi mën na caa jaar ngir ñëw takkaat ko loolu itam ndaw si su fekkee daf koy def ci ay pexe yoo xam ne daf koy kompaloo ak ka koy takk su boobaa itam loolu yoon daf koy bañ nañ kompaloo rek nga takk ma bu subaa nga wàccaat ma bu ko defee sama borom kër bu njëkk ba man maa jël loolu yoon du ko nangu te du tax mu mën a delluwaat ci borom kër bu njëkk ba su fekkee nag moom ndaw si loolu sax nekkoon na yéeneem waaye nag waxantewu ko góor googa góor ga it bi ndaw si nag mu takk ko moom daa jàpp ne ku koy takk gu sax la loolu moo ci nekkoon yéeneem te jàpp ne it ndaw si loolu mooy yéeneem nga xam ne ginnaaw ga ndaw si moom moo fexe rek ba tas te it ba ko waaj a takkee ñoom ñaar jot nañoo jote gu leer kon su boobaa borom kër ba ko njëkkoon yor moom mën naa ñëw takk ko te yoon du ko bañ ndax foofa it complot maanaam amu fa xëy na ndaw si moom loolu moo nekkoon ne sëram waaye nag góor nga ko doon takk moom jàppoon na ne kuy wéyeeg moom lay doon ginnaaw ga su fekkee nag jot nañoo jote nag jote gu leer ba noppi nag ginnaaw ba ndaw si moo fexe ba tas moom ba waaj a may ko baatam su boobaa ka ko njëkkoon yor bu ñëwee di ko ñaan su boobaa duñ ko xañ yoon dana may mu mën koo takk sunu boroom subhanahu wa taala jàll di wax ne wa iza talaqtumu nisaa fa balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi maarufin aw sarrixuhunna bi maarufin waaye wala tumsikuhunna diraaran li taatadu wax ne wa man yafal dalik faqad zalama nafsa wala tattaxisu ayatillahi huzan wa dhukuru nicmatallahi alaykum wa ma anzala alaykum min alkitab walxikmati ya'idukum bihi wa taqullaha wa alamu anna allaha bi kulli shay'in alim wax na dëgg wa iza talaqtum bu ngeen fasee fekkee yàlla dogal na ngeen wàcc an nisaa jigéen kenn ci seeni soxna nit bu wàccee soxnaam
fa balax na ba nara jot ajaluhunna seenub àpp ci idda su boobaa fa amsikuhunna na ngeen leen téye bi maarufin ci njekk aw sarrixuhunna wala nga boyal leen bàyyi leen ba tey bi maarufin ci njekk waaye wala tumsikuhunna bu leen téye diraaran ci nammu leen a lor rek li taatadoo ngir ngeen nam ma jalgati wa man yafaal ku def dalika lu mel noonu faqad zalama kon tooñ na nafsuhu boppam suñ borom daf ne su fekkee da ngeen a wàcc seen soxna mu tàmbali di jël idda moment bi muy jël idda nag li fekk idda ji jeexul yow sañ nga koo fayle sañ nga koo jëlaat te fayle mooy nga wax ne jëlaat nga sa soxna rek te ànd ceeg yéene wax ko ci sa làmmiñ subaa fayle nga sa soxna amul alal joojee defaat te itam du aaju ñu di ko takkaat sa soxna boo ko wàccee te iddaam jeexagul ba tey daanaka rek sa soxna la lislaam daa digle mu wéy nekk ci sa borom nekk ci sa biir kër nga wéy itam ci di ko dundal ba keroog idda ja di mat su idda ja jeexee nag ca lay door a war a yeewi ku dem ci mbokkam yow itam nga daal di ciy yem ak ñëpp waaye li fekk nga xam ne mi ngi ci iddaam nga xam ne idda ji jeexul kenn suñu ko labat te it soo ko bëggaatee da ngay wax ne jëlaat nga ko rek mu doonaat sa soxna mu wax nag ne fa balaxna ajaluhunna maanaam bi jubluwu ci bu ngeen nee ba idda ja jeex ndax bu jeexee fay la amatu fa waaye fa balaxna ajaluhunna mooy idda ja bu nammee jeex mooy su ngeen nee ba idda ja di bëgg a jeex soo wàccee sa soxna muy jël idda dem ba idda ja nar a jeex nee na xalaataatal soo xoolee gis ne ko munta ñàkk la bëgg nga ko jiimal rek nga faylawaat ko téyewaat sa soxna muy fa am si ko xun na ngeen téye leen bi maarufin ci njekk muy jëlaatal rek sa soxna te jéem a àndanteeg moom ci anam gu rafet nee na su idda ji bëgg a jeexit nga gis ne wax dëgg yàlla boo ko jëlaatee it fa ngeen jaaroon rek ngeen di jaar ndax mel na ne da ngeen munta def nga xam ne mu seeti keneen nga gis ne mooy jàmm ji ndax mënu leen a def kon it su boobaa nee na aw sarri waxoon na wala ngeen boyal leen mooy kon boo nga yewi ko waaye ba tey rek bi maarufin ci njekk mooy anam gu rafet daal nee na bu idda ji bëgg a jeex nga gis ne mbir yaa ngi bëgg a jeex te gis nga ne it tànnoo ngir yoraat ko ndax gis nga ne mënu leen a def kon nee na boo mën nga ko wàcc waaye nee na nga def ko ci anam gu rafet aw sarrixuhunna bi maarufin wàcc ko ci njekk nag mooy nga jéggal ko rek te bañ a yàq ab deram ndax day def nit saa bu wàccee soxnaam day bari ay laaj yu lay dikkal lu tax nga wàcc ko lu leen jotee lan moo dox seen diggante kenn ku ne bëgg a xam lu mu doon yooyu buñ ci sukkandiku di yàq ab deram ba keneen duutu sawar dem di ko takk waaw kay waxal ne moom lu war a jeex rek la loolu moom boo ko waxee dañuy gis ne dëgg la lu war a jeex rek la jeex yàlla moom moo ko dogaloon xañ na moo dogaloon mu yem fii su ko defee loolu mooy li gën a rafet waaye bul wër di yàqub deram ba dootu mën a am keneen soxna si itam moom it bëgguñu mu dem moom it di yàq derub borom kër ba bu wëlbatikoo bëgg a amaat soxna faneen mu di ko jafe kon foofu maanaam maaruf boobu jëflante njekk gi ci ñoom ñaari ñëpp lañ ko sàkku kenn kon na rafetal la jëm ci anamu mbokkam rek xam ne yàlla moo bindoon ngeen war a ànd di waree jeexit jeex rek waaye rafetal ga mooy la ci am solo lu ci kenn yàq deru moroomam waaye nag wala tumsikuhunna bu leen téyewaat soxna si diraaran ngir nammu leen a lor masalan da ngay gis koo xam ne dafa bëgg a sonal soxnaam bëgg ko xor ñoñal tax su ko wàccee su dee ba idda ji bëgg a jeex rek mu faylawaat ko ne ko faylawaat naa la téyewaat ko te téye gi mu ko téyewaat jiblu ci yor ko waaye daf ko bëgg a sonal rek nga xam ne yoru ko yor gu sotti te nëmmul keneen yor ko saa ba ko wàccee ba idda ji bëgg a jeex rek mu ne ko faylawaat naa la te bu ko waxee ndaw si du soñ a bañ loolu yoon a ko dogal te fekk moom fayle gi mu ko fayle jëlaatu ko ngir na ma ànd ak moom waaye sonal ko rek ak bëgg koo lor ak bëgg koo gàllankoor ba du dem ci keneen loolu rek mooy ci ak jibloom loolu suñu borom nee na su ngeen ko defee man xam naa ko te tere naa leen ko wala tumsikuhunna diraaran bul téye soxna ngir bëgg koo torturer rek li ta'addadu ngeen nam ma jalgate rek bu mu leen dugal ci loolu ndax kat wa man yaf'al dalik ku def loolu faqad zalama nafsuhu moo tooñ boppam waxin woowu nag su ko suñu borom waxee rek lu doy waar la ku def nangam yaa tooñ sa bopp loolu li muy tekki mooy lu la ca fekk rek yaa ko yóbbe sa bopp waaw kay mu ne wala tattaxisu bu leen jàppe ayatillahi aaya yi suñ borom yi huzuwan ab yëjjuwaay mooy waxi suñ borom ji bu leen ko wayfal wa dukuru na ngeen fàttaliku bu baax
ni'matullahi xéwalu yàlla gi nga xam ne xéwale na ko aleykum ci yéen wa maa ak li nga xam ne anzala wàcce na ko aleykum ci yéen minal kitaabi ci téere bi muy alquran su borom baaxee na leen ba jox leen ay tërleen yu tege ci aw yoon jaar leen ci rek te jëfandikoo ko jëf leen la leen yàlla sant te moytu leen tere ci mboolem atte yi ndax wàcce na leen alquran wal xikmati ak xikma mu ne ya'izukum mi ngi leen di waar bihi ci loolu kon wattaqullaha na ngeen ragal yàlla waalamoo te ngeen ànd xam ne anna allah wér na ne yàlla alimun ko xam ne bi kulli shay'in ci mépp mbir mu mën a doon na ngeen ragal seen borom te mooy wekk ko weegu jëfe ay ndigalam ak di moytu ay tereem te xam ne lépp lu ngeen wax rek sunu borom dégg na ko lépp lu ngeen jëf sunu borom gis na ko egg si nañu fi ñu war a yëkkatee jataay bi incha allahu taala danañ ci dellusiwaat ak ay baana jërë ngeen jëf